mbona wewe mbali na ngai. Why are you running? Who is this man? 70 years old man. And where is this man coming from? Il est smoky, bon. Il est très bien. Assalamu alaikum chers sénégalais chers patriotes maa ngi leen di siyaar la jox seen wàccuwaay tey nag mu ñëw ci vidéo bu am solo première phase bi dama leen diffuser benn vidéo boo xam ne ngeen joxe seen xalaat le 1er septembre bi lu rëyan doon xew ba Moustapha joxe deadline ne le 1er septembre gat sa super gat sa dina am kon ñu xool vidéo bi ñu waat ci gat sa nga leen bëgg a fekk. wax ju super gat super gat sa te je donne rendez-vous au Sénégal le 1er septembre. 1er septembre gis nga ñi lu tàng rek maa leen ko teg. 1er septembre bii lu jëm loo ci nar xeex ak ñoom ba dem boîte vocale. 1er septembre. bii ñu jëm ñu ngi fi lii mooy li nga xam ne moo amoon ci émission Faram Facce bu TFM ci diggante Papa Ngagne Ndiaye ak Moustapha Diakhaté ne le 1er septembre les patriotes ak waa kër Sonko nañ gis lu nu musta gis waaye nag Moustapha Diakhaté dina xam ni Moustapha Diakhaté du Sonko du Moustapha Diakhaté waaye Sonko mooy Jomaay mooy Sonko kon boog ngir leeral ko dama leen di bàyyi ngeen dem ak nga xam ni mooy Barthélémy Dias bi nga xam ni xam na kan muy Sonko. gis ngeen Barthélémy Dias man maa ko joxoon gannaaw yàlla mairie Dakar yéen xam ngeen ko. prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu ma woon jokkoo kenn bu ma ci jumoon ci benn rek projet bi tey jeex na. Dakar est la capitale, le moteur économique et le carrefour international du Sénégal. lii mooy li nga xam ni mooy vidéo bi nu tënk rek ngir jotale leen ko léegi nag duñ def lu tàmbali suñu émission bi nga xam ni moo jëm ci à votre analyse yéen ñi nga xam yàlla ngi seetaan RTV saa suñu defee vidéo rek ngeen def seen jàngat ngeen abonné xool la vidéo jusqu'à la fin ngeen liker te partager le maximum de la vidéo duñ def rek lu dul wane leen seen première image bi nga xam ni moom lañ leen indil tey ci gëstu yaatu ñu def ak ay recherche ngir rek ngeen comprendre lu xew ci diggante Sonko ak doomu ndeyam Barthélémy wala Barthélémy ak doomu ndeyam Sonko lan moo tax tey ñu dem ba nga xam ni Barthélémy ñàkk na li nga xam ni moom mooy assemblée poste bi ma fa yoroon poste député bi ñàkk encore li nga xam ni moom mooy mairie de Dakar ñu dem ci première vidéo bi après ñu ñëwaat. wante politiquement moo may suul Baba Sonko te wallaay man li ma jaaxal ci coow li ma jaaxal ci diggante bi mooy Sonko taxaw na part fu ne ci élection yi nga xam ni jamonoy président Macky Sall fekk na ko tribunal soutenir ko ak ay patriotes yu takko fekk na ko fi nga xam ne mooy mairie de Dakar di ko soutenir ngir doole ko ngir bañ ko néewal doole. li ñu taxaw nii muy mairie Dakar bu soobee yàlla ci juróomi at yi di ñëw ki koy jiite Barthélémy Dias lay tudd. fekk na ko ànd ñoom ñaar defandoo campagne ngir jël mairie de Ndakaaru avec le soutien de Ousmane Sonko. Dias mi xam ngeen luy pexe Macky Sall ci moom keroog li ñu génn mobilisé wu moo tax ñu tiit dàq affaire bi may yégal leen ni xam ngeen lu ñu nar condamné ko avec sursis pour nangu mairie Dakar ci loxoom ma ne la Barthélémy mairie Dakar bu soobee yàlla juróomi at yi di ñëw mairie Dakar Barthélémy Toye Dias lay tudd. kon coow li lan moo ko waral ngir bëgg yéen ngeen xam li xew ci ñaari diggante yi moo tax ma def ay gëstu yu yaatu andil leen ko waaye nag c'est après à vous de def seen analyse bopp joxe seen commentaire ak seen gis-gis ci li nga xam ni moom moo jëm ci diggante Sonko ak nga xam ni mooy Barthélémy Dias lii la Barthélémy waxoon ci Sonko jamono yi nga xam ni ñoo ngi ànd. Bon, Ousmane n'a pas notre culture politique. Nous sommes des politiques. Je vous ai parlé tantôt du silence qui est une forme de communication, qui est le silence qui est un moment de la communication, le silence qui est une force dans la communication. Ousmane Sonko est un homme entier. Et ça peut peut-être des fois être un handicap en politique. Parce que ces gens amatuñu lenn lu ñu mën a wax ci Ousmane lu leen dese tey mooy dem ko décrédibiliser. Et alors ça, c'est toute la République qui s'est mobilisée pour le faire. Donc moom tamit na ko yàlla jàppale yàlla may ko
xel pour mu xam ne ni qu'à des moments donnés muy mën a détecter pièges yi quoi. Pour moi Ousmane n'est pas un politicien, pour moi Ousmane est un homme politique. Il y a une différence. Le politicien, Macky Sall est politicien. Ça je peux vous le confirmer. Un stratège. Macky Sall est un politicien. Maintenant ku mel ni Ousmane c'est d'abord une première en politique parce que ba Sénégal doone Sénégal ba tey mosu leen gis ku mel ni Ousmane Sonko. ñoo ko gisandoo li Barth wax ci Sonko jamono yooyu mooy kaddu yi jëmale ko ci nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ne il n'est pas politique maanaam moom phénomène la quoi ni ñu ko expliqué ci jamono yi nga xam ni ci loon toll Ousmane Sonko phénomène la nekk na nit koo xam ni nit ku spécial la bokkul ak ñun ñi nga xam ni ay politique la maanaam ñoom Barth ak ñoom Macky Sall ak ñoom Ablaye Wade ñoom les PS ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon les politiciens classiques nee na Ousmane Sonko bokkul ak ñoom moo tax ba Ousmane Sonko ñëwee am doole bi mu am lii mooy li nga xam ni moom la Barth wax jëmale ko ci nga xam ni moom mooy Sonko. ndeysaan Léona Niassène Sonko nit ñee ko bëgg xool ko Daaru Musti ba mu demee ngir jaale ki nga xam ne mooy Pape Mamadou Seck nga xam ni dafa dee ci bañ ak révolution donc kii mooy Sonko kii mooy ki nga xam ni moom la Sénégalais yi di wër ndax melokaan bi nga xam ne c'est spécial wuuteeg les politiciens classiques yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci réew mi. léegi nag duñ def lu dul dem déglu ki nga xam ni moom mooy Assane Diouf lan la wax yan témoignage la def ci Barth yan témoignage la def ci Sonko ngir expliquer seen diggante ndax daa fekkee wala fekkewul ndax da nga ko nettali wala nettaliwuñ ko c'est à vous d'analyser et de voir sa réaction na ngeen ko jàngatee ci commentaire ñu déglu ko ñëwaat. Ziguinchor la toog fecc ci kóllëre. comment. Cheikh li ma fekkee laay wax. ah bismillah. Sénégal yëpp dañoo toog tilimal gor te li may wax nii. billaahi wallaahi ànd bi dafa rafetoon. wa taalaahi. barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu rek kay waat moom. fecc katu kóllëre bi gën a mag ci Sénégal moom la. ëpp naa wax. est-ce que waa bi for na rek man li may laaj mooy dama bëgg a xam ndax Assane Diouf dafa fekke woon ba Barth toogee ak Sonko wala fekke woo ko. Barthélemy Diaz dëkk bi da doon xëy di tàkk bis bu ne. doomu Macky Sall dem ba yëf yi jaaxal ko jaar ci ay nit yu jege Barthélemy. sarax leen ma ngir yàlla rek ngeen déglu li muy wax sarax leen ma ngir yàlla ak yonent mi ngeen déglu li nga xam ni moom la Assane Diouf di wax ñu jëm ci doomi Macky Sall ak Barth seen rencontre bi mu demee di wax bàyyam li mu soxla ci Barthélemy ak ci biir Ndakaaru ñu déglu ko ñëwaat. waxtaan ak Barthélemy ne ko man sama papa sama xarit la te wax naa ak moom ba mu wóor ma ne man ak sama yaay liñ ko wax moom lay def du dem wallaahi laa la waatal de du dem 3e mandat. ñu toog waxtaane ko mu ne ko dama bëgg nga ñëw toog waxtaan ak sama papa. Barthélemy woo Khalifa Sall wax ko woo kii ngay wax nii Mimi wax ko mu ne ko amul problème. ci suba ga 8h du matin moom moo dawale këram dem kër Barthélemy ñu toog di waxtaan presque journée bi yëpp. ñu teg seen li ñuy teg Ousmane Sonko ak Barthélemy Diaz moom Mimi yaa tudd turam Ousmane Sonko ak Barthélemy Diaz moom ci boppam Mimi. ñu toog waxtaan toute la journée. Barth dem ba ngoon jot ay côté 1h du matin mu war a dem. bi mu demee ba buntu kër président Macky Sall toog na presque 45 minutes ci otoom di wax ak moom Mimi. billaahi Ousmane fu mu nekk mi ngi këram. mi ngi këram billaahi wallaahi wa taalaahi barke Seydina Mohamed. mu ne mu ko naan wax ko lii waxal lii. wax ko lii waxal lii wax ko lii wax ko lii ba Barth ne ko sawaay man mënatumaa toog fii parce que fii dafa am ay gendarme xam nga li ma la sécurité baa ngi nii mënuma toog sama oto di continuer di wax bàyyil ma dugg wax li nga xamante ni moom laa war a wax après génnaat mu dugg wax li mu war a wax ak moom génn Barth ñëw ne ko li ma leer ba leer mooy yow doo dem élection li ma leer ba leer mooy yow Ousmane Sonko doo dem élection. ok Barthélemy Diaz wax na ko loolu. billaahi na ko nag léegi nañu xool nan la ñuy def ba wut koo xamante ni mën naa jiitu soit muy Khalifa Sall. parce que Khalifa bu demee élection benn yoon lay dem
benn mandat la mën a am après beneen élection bokkul. wala ñu xool neneen nu ñu def ñu waxtaane ko waa ji ne ko amul problème dinañ ko waxtaane. je pense que déglu ngeen bu baax li nga xam ne moom mooy Assane Diouf li mu wax jëmale ko ci Barthélémy Dias ak doomu Macky Sall bi ak li nga xam ni moom la mook yaayam mu wax ni sa papam du jëm 3e mandat mu wax ko Bart woo Khalifa Sall bi nga xam ne moo yoroon taxaw Sénégal muy leader bi doon ànd ak moom mu nekk moom tête de listam ak li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi ñoom la ko wax. léegi man li ma jaaxal moom mooy ginnaaw ba Assane Diouf nettalee ne Bart Sonko dem na ba kër Bart ñu toog fa lu yàgg lan lañ wax mënuñu ko xam ndax c'est politique et c'est interne mais ba Bart demee kër Macky Sall toog fa lu yàgg di wax ak Sonko lan la doon wax mënuñu ko xam ba Bart ne ko même ma dugg ndax yàgg naa fi dafa am ay garde man je pense que li muy wax nii dafa mel ni comme Assane Diouf dafa fekkee moom moo leen ñettaloon moo ñetteel ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko kon yéen ñi nga xam ne yaa leen di seetaan vidéo bi dama bëgg ngeen joxe seen xalaat ak seen analyse su ma paree ci vidéo bi ngeen joxe seen commentaire ci vidéo bi nga xam ni vidéo bu am solo la donc kon ñu dem eggale vidéo bi ñëwaat. yaa ngi dégg li ma la bi loolu amee waa ji jóge fii dem ba Ziguinchor. ay nitam. Ousmane Sonko jóge fi dem ba Ziguinchor. voilà ay nitam. dugg ci boppam wax ko liñ koy wax. xam nga. ci même jour bi wax naag Bart de. ñu waxtaan ci téléphone bi ba déggoo. Bart ne ko li doon am fii nag moom Dakar ah. comme xam nga affaire yi dafa am ay xëccoog ay wax ak xam nga kii. mënatul am parce que man mënumaa nekk maire de Dakar. bis bu nekk ñuy taal di toj Dakar. may bàyyi muy continuer. comprendre nga li ma gaañ bi jël loolu comme mer. xam nga toog jàkkaarloog Walfadjri ne am na benn leader bu demoon gis Macky Sall na mel ne Bart dafa dem ci ginnaawam te Seydina Mohamed laa la waatal lépp la yëg. mais Sénégalais yi est-ce que yàlla ñu déglu Assane Diouf li ñuy wax xam nga bu ñuy xool ba xool liy jaxase ak li tas digganteeg Sonko ak Barthélémy Dias mi ngi jógee ci rencontre bi. dem naa gisante ki nga xam ni mooy Macky Sall te Bart wax na ni Macky Sall il est top politique. Le politicien, Macky Sall est politicien. non damay xalaatu ndax yéen li may gisee ak ni may jàngatee noonu ngeen jàngatee wala Bart nee na Macky Sall il est politique Sonko il est spécial maanaam moom du politicien mais phénomène la quoi ni mu ko mën a expliquer nga dem toog ak ki nga xam ni mooy seen adversaire yéen ñaar seen diwo bi amoon doole trop ba wàññi dooleem ba mu jaaxle ba jaxasoo nga dem di ko dajeek moom ba mu convaincre la nga génn woo Sonko baa nga dajeek moom ne ko man li ma leer ba leer moom mooy yow doo bokk loolu mooy ànd ngor loolu xam nga nit na wax dugal boppam ànd gor man su may ànd ak yow damay dee ci ànd bi mais nit du ma tàqal ak yow Bart dafa génn ci Macky Sall dem ci Sonko ne ko élection dina am de waaye li ma leer ba leer mooy yow doo bokk waaye nan fexe ba jël ku mel ni Khalifa Sall moom bu defee mandat defaat beneen mandat ah wala ñu seet keneen ko xam daal dina mën a dina ko mën a positionné Macky Sall am na ndam Macky Sall am na ndam lor na la waaye nag Sonko am na lu mu wax ci campagne municipale yi nga xam ni moom moo amoon ci nguuru Macky Sall ñu dem déglu ba mu ànd ak Bart ñu déglu Sonko ñëwaat. waaye ma dalal xelu Barthélémy Dias dama ne téeméer yu mel ni Macky Sall boo leen daje woon ma wax la ko Barthélémy Dias tuuti na pour tere ñun ñu mën a nekk candidat ci bépp élection bu ñu bëgg a nekk candidat. bilaay moo gore non Sonko moo gore waaye nag am na lu am solo lu Fadilou Keita wax Fadilou Keita dama bëggoon ñu dem déglu Fadilou Keita la moo tax àndul woon ci lu Sonko choisir Barthélémy Dias ñu dem seraan Fadilou Keita ñëwaat. Barthélémy Dias c'est un traître parce que le jour où Ousmane Sonko devait choisir entre aller à Ziguinchor ou ailleurs
man je fais partie des quelques personnes yi mu laajoon seen xalaat dama ne ko à l'époque mairie de Dakar bu ko jox Barthélémy Dias parce que boo ko joxee da lay trahir. ah oui. j'étais le seul. Abbas mi ngi woon ci réunion bi. te ci loolu fan nga ko teg. non parce que dama xam profil bi c'est pas quelqu'un tey ba doon tànn ñu war a développer Sénégal ñu war a développer Afrique wala sax Dakaru boo war a tegee si ay choix yu objectif doo tànn Barthélémy Dias en fait. nit la boo xamante ne man j'ai jamais eu confiance en lui moo tax bi ñu toogee en réunion restreinte nous étions 4-5 personnes ñëpp dañ ne woon d'accord on est solidaire même sax Ousmane Sonko à l'époque dafa ne non sunu frère la wax rek ay wax yu rafet ci moom pour mun ko jox mairie de Dakar mais j'étais le seul à avoir dit non. Pourquoi? Parce que bu ñu ko joxee budget bu toll ni 52 milliards ak li ma xam ci moom ci versatilité day xëy benn jour dal ci kaw Ousmane Sonko moo tax à l'époque j'avais dit que c'était un traître waruñu ko jox mairie de Dakar. Fadlou Keita li la wax donc mais tamit bëggoon naa tamit Sanu Dione doyen Sanu Dione nga xam ni moom taxawu la bokk moom dafa ñëw leeral lépp parce que moom il était présent xam na lépp lu xew damaa bëgg rek mu leer ci diggante Barth ak Sonko la moo tax Barth perdre mairie de Ndakaaru ba tey waa Pastef yor ko muy Abass Fall non Sonko moo gore Abass Fall moo doon élément moom la choisiroon kooku nga xam ne moo doon nekk maire de Dakar mais Barth moom moo tax mu sacrifier Abass Fall ngir choisir Barth waaye loolu nag Sanu Dione doyen mooy ñëw leeral lépp ñu déglu Sanu ñëwaat. lii mooy bi ñu Barthélémy demee négocier ak Macky Sall ñu organiser seen dialogue bi. waaw Ousmane Sonko na bu ñu dem. bu dem mu indi coowu foofu na coowu taxaw Sénégal commencé. waaw parce moo tax Bassirou Samba. waaw démb ci conférence mu ne bi ko Barth di jiim dialogue. waaw mu ne ki koy wax dafa tàmb dialogue guddi. waaw moo tax mu foog nañu dañuy dialogue guddi xam nga kon ñoom ñu ngi tamante. ñoomu nee na ñoomu neen la. waaw dañoo dem dialogue indi ñu benn projet de loi projet de loi bi Macky Sall def ko. ne dañuy tas assemblée. un an parce que Pastef ni mu amee woon doole. waaw projet de loi bi dañuy dindi article 30 ak 57. mooy tere mooy tax Sonko moo tax Khalifa Sall ak Karim bokk. parce que article yooyu day bu ñu la condamné 5 ans doo bokk ci élection. allahu akbar ñu indi projet de loi bi. Ousmane Sonko ne Birame Souleye. déedéet yokk leen ci yeneen loi article 29 bii nga xam ne bu amee surtout 3 mois rek doo bokk ci élection boole leen ko ci am na yeneen article 277 bii ak yooyu nekk ci code électoral boole leen ko ci parce que ndëkk sërëx yi du Macky Sall def la te ngeen bu ko ci bàyyee dina mos a jàpp ne xam naa nag man ci laa bokk man ñu may waajal mais man taxuma mais def leen amendement bi ngeen dugal ko ci. est-ce que ñu réunion groupe parlementaire Birame Souleye na ma Sanu comme que yow taxawu nga bokk dem ngeen ci dialogue bi bu ñu defaree amendement bi yow na nga ko porté. ndeysaan bii nii. ma porté amendement bi ñu ñëw ñoom Barthélémy taxaw ne ma. duñ ko porté parce que buñ ko porté Macky Sall loi bi mu def pour Karim Wade ak Khalifa ak leneen ñu bokk kon Macky Sall mun na dellu ginnaaw. ñëpp sonal ñëpp. Omar Cissé maire Rufisque député maire Rufisque. waaw yaa xam nga yéen ngi fàttaliku. waaw man ko xam naa bu baax. mu jël assemblée yëg ci nekk on ne répare pas une injustice par une injustice. effectivement. bu ñuy dindi nañ dindi lépp lu bon. salle bi ñëpp génn waa Benno ne léegi comme que yéen fi nekk défendre Ousmane Sonko. kay na ko lu yoon Ousmane Sonko ci wax bi ñu génn salle bi arrêté assemblée nationale ñu ne ma yaa ci topp bés boo fi tuddee Ousmane Sonko loi bi dañ koy arrêté ñëpp dama saraxu maam Diarra fa am ne day jëngu ñu leen léegi comme que ñun bu ñu defee dañ naan ñoo tax bàyyi leen bi ñu demee Abass Fall ne quel que soit alpha Sanu bàyyil ñun dañ ko porté ñoom ñoo am majorité nañ ko def waaw su ko ne yéen def leen li nga war a def rek. ñu def Birame Souleye porte amendement bii le même jour. kaay dàq lépp. allahu akbar.
amendement bi moo matt Barthélemy. amendement bi ñu doon bañ. ñu doon bañ ak article moo jàpp Ousmane Sonko. jàpp Barthélemy mais Sonko yàlla suturaal ko bokkul présidentiel mais kii bi ñëw. amnistie bi ñëw effacé ko moom. gis nga mbir yàlla de. Macky Sall dindiwul 277 bi bàyyi ko fa. te bu 277 Macky boobu yaakaaroon na 3e mandat bi mais Barthélemy di wax assemblée di wax ne d'accord loi bi dina tax ma génn assemblée mais damay garder sama mairie. xam nga Barth doon wax. waaw te Ousmane Sonko su bëggoon Barthélemy feex day dindi article 277. ndax loolu code électoral du code pénal. mais li bàyyi ko ci mooy xam na ne kii bés bu ne mun a dal sama kaw. xam na bàyyi ma bàyyi ko fi. léegi nag man loi bi du ma ko laal de mais saa yu yëngatee ma dóor loi bi yàlla def moo tax Barth doon fecc naa élection yi. reporté nañ ko reporté nañ ko Sonko du bokk def nangam donc li Ousmane Sonko doon wax ne dindi leen loi yi ñu bañ moom yàlla def nañu loi bi ñu ko doon galgale am na si dindi na ko bu Barthélemy 277 Macky bàyyi ko fa tey article 200 muy benn deuxièmement beneen bi mooy man dama fekke kenn du ma nettali Yewwi Askan dafa am lu ñuy wax principe bu ñu jëloon ci élection locale ñu ne maire Yewwi Askan bi fépp foo nekk lan lay reconduire kon yaa ngi dëggal ñu tombé ci Dakar soo am waa dina mooy maire Sonko ne tëb ko tamit parce que Barth di gëmloo ne soo am affaire yi wóorul Sonko ne Barth mooy candidat bi wallaahi Khalifa Sall ne ko yow xanaa poste bi xanaa Dakar moomu ko xanaa du taxawoo ko moom ñu ne ko waaw xam kon taxawoo bu Khalifa war Khalifa ne kii la soo am la waaw Sonko ne ko Abbas war a dem tournée mu ne ko dellul Dakar Barth c'est le candidat bu ko taxawu jëlul Pastef jël ko te bu ko Pastef jëlee comme candidat dina dem ci beneen tour bu dul Yewwi Askan Wi te Pastef moom la ñuy woteel mu nekk coow man ma jël xeex bi ak ñoom Ibrahima Seydi di xeex man moo tax fu ma dem may jéggalu Soham Wardini réunion ba stratégie dañoo ñëw ma leen bàyyi leen su ma duggee salle bi rek songu Soham non ba nekk ma dugg salle bi rek parce que boobu Khalifa fi ci texte na ko leer te texte yooyu Sonko mënul ci génn waaw te bu ñu toppee Ousmane Sonko ci Barthélemy boo ma tudd yow dina tas parce que Sonko du bàyyi waaw du dellu gannaaw ma dugg rek songu Soham Wardini waaw ne ko yow doo maire yow da nga remplacer rek ñun def nangam rek xam nga jigéen la yuuxu fa kërëb gaa yi jóg rek réunion ma tas xam nga jigéen la ndeysaan tension bi gu jóg Barth naan ko maire intérimaire nga mu gedd jël saagam dem yoonam ñu ne suba nañu clôturer ci jour bi ci la Moussa Taye indi benn këyit jox ko Abass Fall ne ko ça y est c'est bon Khalifa nee na garaawul Ousmane Sonko nañu def Barthélemy nañ def li Sonko wax nañ def Sonko li wax ñoo ko déggandoo li nga xam ni moom la Sanu Jonn wax jëmale ko ci diggante Barth ak taxawu ak Sonko li xew ci diggante bi lan moo tax Barth dem ba tey mu ñàkk maire de Dakar lii moo tax ay article yoo xam ni dafa jëmoon ci loo xam ni Sonko waxoon na leen ko ngir li gën ci Barth gars yi ñëw rejeté ko loolu mooy li nga xam ni article boobu moo daaneel ki nga xam ni moom mooy Barthélémy Dias waaye nag li naan maanaam pexe gu bëri maanaam muus bu bëri dangay dem ba def la dof maanaam boo yaakaar ni ñàgg na yéen ñàgg na yeewu nit ñi politique calcul politique da ngay dem ba am ci la naqari loolu moo daal Barth fii la mujjee ak waa TFM ñu déglu ko ñëwaat. wala amut c'est-à-dire que man damaa xeex ak état ba man nangu ni état man mënu ma gagné état voilà man nangu nag xoolal wut beneen yoon moo tax ma diwoo diwlin ma ne ko waa ji day dem parce que waa ji même su buggulee dem booy ñooy jóg ñëw dal ci kawam day dem mais na nga moytu waa ji parce que fu mu nekk nii mi ngi rëbb kan lay yóbbaale yow nag soo bëggee ànd ak moom nga ànd ak moom wante man ànduma ak moom parce que man j'ai rendez-vous avec l'histoire et mon destin. doo ko wax xeex na ba yaakaar ni war na mën a daan nguur mais nguur mënut nguur dara conseil pour ceux qui regardent la vidéo gore leen ba dee gore leen ba dee. Aujourd'hui kan mooy le maire de Dakar monsieur Abass Fall bi nga xam ni moom la Sonko
tànnoon muy leaderam ci élection yi nga xam ne jëloon na Barthélémy Dias def ko muy maire de Dakar tey Abass Fall boobu moom muñ tey ba ayam ñëw ñu fal ko li nga xam ne mooy le nouveau maire de Dakar. Monsieur Abass Fall, au nom de Monsieur le Président de la République, en vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous installe officiellement dans vos fonctions de maire de la ville de Dakar. ñu déglu Abass Fall le nouveau maire de Dakar ñu déglu ko ñu déglu ko. di nuyu tous les conseillers di wax ne di sant yàlla mi nga xam ne permettre nañu tey ñun ñëpp ñu ñëw toog xamewuñu ko bokk fii ak ku bokk fële toog ci jàmm ak salaam daal di fal benn maire muy man mii ma leen di wax nag ne leen du ma nekk maire u parti politique du ma nekk maire u benn identité politique damay nekk maire u Ndakaaru pour ñun ñëpp di woo l'ensemble des conseillères ak conseillers yi fi nekk ne leen tàllal naa leen sama loxo pour ñu liggéey pour benn objectif kese muy intérêt dakarois yi ak dakarois yi bu ñu demee ba ci kanam di ngeen xam ni kàddu yi ma leen wax dëgg la ci man te dinaa ko jëfee bu soobee yàlla. kon lii mooy li nga xam ni moom la monsieur le maire wax monsieur Abass Fall jëmale fi nga xam ni moom mooy waa Ndakaaru ne nekk ma fi pour parti politique dama fi nekk ci pour waa Ndakaaru kon boog waa Ndakaaru am na lu ñuy xaar ci yow li nga xam ni mosuñu ko am ci benn politicien muy liggéey Ndakaaru ba Ndakaaru bokk ci l'une des villes les plus belles au monde loolu la ñuy xaar ci yow kon sa kàddu yi ñoo ngi koy tënk nas ko dugal ko sunu lafu sër wala sunu poche ngir di xaar say jëf sa leader de ñëpp jox na ko bopp ndax taxawaayam kon boog yaakaar naa ni di nga topp ci ay tànkam kon Ndakaaru ak monsieur le maire ñoo ngi lay déglu.